dafay mel ni Sëñ Ablaye jamono ji ñu toll dafa am ñu bare ñoo xam dañ ko yittewoo di ko def di ci def ab lim. waaw ndax waxoon nga ko keroog tënkub xasida gi rek mawaahibun naafi'a fii madaa'ihi saafi'a lépp lu Sëriñ Tuubaa am mi ngi ko jële nee na ci tàgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu Sëriñ Tuubaa am nee na ci tàgg yonent bi la ko jële muy xasida goo xam ne ni gu bari njariñ la di xasida ak ubbiku di xasida ak kaaraange waaye di xasida ak mucc tey lan nga ñu tënkalaat ci xasida gi bala ñoo tàmbaleewaat ci muskil li saakin. waaw xasida gi de dégg naa ci ñu maandu ñu ni dégg nañ ji ku tedd gi Sëñ Tuubaa bi ko taalif mu wax ni bu ñëpp saxoon ci di ko jàng sunu boroom di taw ay xéewalam ci seen kaw diir bu toogee di ko jàng bu ñëpp saxoon ci di ko jàng ñuy tuur taw xéewal ci seen kaw fañ koy jànge te dootu fa jóg dégg naa tam ci Sëriñ Saalix radiyallaahu anhu mu wax ni Sëñ Tuubaa waxoon na ni ñu ne ko mawaahi bu de ñu ngi koy jàng waaye dañ koy yàq rek mu ni fuñ koy yàqe sax kenn du fa yàqoo moom xasida gi fi ñu koy jànge sax kenn du fa yàqoo donte dañ ko fay yàq sax te mënuñu koo respecté ni ñu ko bindee kenn du fa yàqoo kon nag fu ñu koy defee rek kenn mënta xam fan la toll ci tuyaaba ba tey it sëriñ bi wax na ni xasida ak mawaahibun naafi' ak jazbul qulub ak muqaddamatul amdah nee na ñetti fas lañu yoo xam ni gawar bu ko war te wàccoo ko dinañu daw ak yow ba diggu àjjana ñu jëmbeel la fa te dootoo fa génn xasida ak mawaahibun naafi' jazbul qulub ak muqaddamatul amdah mu ni képp kuy gawar war ci ñetti fas yooyu te bañ koo wàcc ñetti fas yi dinañ daw ak yow ba diggu àjjana ñu sànni la ca biir dootoo fa génn ca ku leen taxoo kon mawaahibu li ci nekk am na ñu àgg si ni sax bu ñëpp saxoon ci di ko jàng kon kenn dootul wax mbirum bekkoor wala mbirum ñàkk wala ñi di ñàkk xéewal waaye liñ koy bàyyi di ñam fale sax tax loolu di am waaye ne bu ñëpp saxoon ci di jàng mawaahibu naafi' ñëpp di am xéewal mu leen di tawee fu nekk ci penkook ki sow kon xasida xéewal la te bu ñu seetee itam bayit yi ni mu toll di 166 bayit day dëppoog li mu laa ilaha illallah te laa ilaha illallah sëñ Xaamidul ci la yàlla dëxëñ lépp mooy baat bi gën bu doomu aadama di génne ci làmmeñam ndax boo nee laa ilaha illallahu mooy dàq nga lépp lu dul yàlla yàlla rek a fi nekk lu dul yàlla rek jaamu bi yàlla la yàllaa ko amal boo nee nag laa ilaha illallahu mooy yàlla rek mooy buur bi nga xam ni jaamu ko dina jur njariñ ñàkk koo jaamu di jur lor ku dut yàlla nekku fi yàlla rek a fi nekk dàq nga lépp boobu baat nag lim ba la Sëñ Tuubaa jël adat ba tënk ko lu toll ni loolu ci ay bayit defaat ko mat ko ci yenant bi alayhi salaatu wasalaam nga xam da koo jël même lim bu toll noonu moom def ko matxu di ko tagg yenant bi alayhi salaatu wasalaam ba pare ci biir xasida gi lahoo usiru waaw lahoo usiru mooy dafay junj rek waaw dafay junj rek waaw day junj ci biir xasida waaye du jaar ci turu yenant bi waaw ba xasida gi mat sëkk waaw loolu nag kon day wane rek mawaahibun naafi' njariñ gi ci nekk waaw nga xam ne tey li mu laa ilaha illallah moom la Sëñ Tuubaa tënkee 166 bayit tàgg lépp yenant bi alayhi salaatu wasalaam te nanguwut a jaar ci tur wi ngir wormaal gi mu ko wormaal ak fonk gi mu ko fonk kenn ni ko sunu borom fonke te wormaal bi ci topp tam mooy xasida xéewal la ñaare kenn du sax ci mawaahibu di ko jàng di jàmbat ak ñàkk waaw kenn du sax ci di ko jàng di jàmbat di daa ñàkk faawu yàlla may la ay xéewal nag daa yaatu buñ ko teg sax ci xaalis kese waaye ndimbalu yàlla tawféexi sunu borom jàmmam lépp daa dugg ci biir xéewal yàlla kon mawaahibu naafi' xasida xéewal la ku ci sax rek di nga am xéewal adduna di nga ko am àllaaxira te sëriñ bi wax na ci biir ay waxin yu ko nuru buy dem ci yenant bi naan ko yow yaay fekk ku ñàkk nga woomalal ko yaay fekk ku ñëpp xeeboon nga kattanal ko ba ñëpp faale ko yaay fekk koo xam ni dafa meloon ne ko damm nga jàng ko yooyu yëpp kon day wane ni xasida gi képp ku taxoog moom bu fekkee dangaa ñàkkoon di nga woomal bu fekkee dañ laa xeeboon dinañ mujj di la naw bu fekkee dangaa amoon yu yàqu dina mujj defaru ci tawféexi mawaahibun naafi' kon xasida njariñ la xasida xéewal la xasida tawféex la xasida la goo xam daal Seexul Xadiim nee na bu ñëpp saxee ci di ko jàng sunu borom sax ci di leen tuur ay xéewalam ci penk ak ci soow waaw
dëgg la jërëjëf sëñ Ablaye kon yaakaar naa ne mën nañu daal di dugg nag ci yàggale xaside gi xam nga xaside gi li ci gën a neex sëñ Ablaye mooy teggi ni bayi ji waaw xam nga fii ka zahabi fii ka iyaabi bi naqtira bi lakkantimaa yi sifa suduuri diyaa uduuri badrul buduuri baadi diyaa yi dafa am ay xeeti bayit yoo xam ne ni da ngay xam pas-pasub sëriñ bi ak li ko suñu borom di may fa mu toll ci tawxiidam ma bàyyi la nga yeggalee ci muskil li saakin fa lañ toll waaw dañuy muskin li saakin nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy ki nga xam ni mooy jeexal jàmbat ci képp ku amoon lu muy jàmbat saakin mooy firi jàmbatkat koo xam ne nga am benn problème bi tere laa nelaw nga koy jàmbat foo toll naan nu may def ba sama problème bi jóge fi muskin nag mooy koo xam ni problème lu mu rëy bu ñëwee ci yow nga teggi problème bi waaw mu ni kon yonent bi mooy muskin li saakin mooy koo xam day dindi jàmbat ñeel ku ko doon jàmbat si problème bisrun li baakin mu ni mbégte la ñeel képp ko doon jooy waaw saa boo amee lu la metti ba ngay jooy say rongoñ di génn boo dajeeg Moustapha bu yeboo nga far xam ni mbégte koy remplacer da ngay far di muuñ moo tax mu ni bisrun mbégte la li baakin ñeel koo xam ni aji jooy la mu ni musrin li xaakin xaak mooy firi nettalikat waaw boo demee sax ci arabisant yi dëgg haut-parleur yi ñuy teg mu tudd dictaphone yi xaakin la tudd ci arab waaw dictaphone ndax ñaare dañ ciy enregistré dara mu la koy nettaliwaat nga koy déglu léegi nag musrin li xaakin mooy aji xerawlu la ñeel ku ñëw am problème di ko nettali yonent bi dafa civilisé soo amee jaaxle ñëw ci moom di wax ak moom du la gëdd du la dog du la xañ kanamam dafa am écoute danaan tekk di la déglu sëñ Hamidou ñu ëpp xam-xam ci àdduna ñoo gën a mën a déglu nit waaw nit saa boo ko dogee rek yàq nga lim doon wax man naam xam-xam doon la feeñu nga dog ko mu fàtte lim doon wax la ñuy wax capacité d'écoute waaw capacité d'écoute dafa am benn philosophe bu mag bu wax ni yàlla may na ma ñaari nopp may ma benn gémmiñ kon li ma ci war a jànge mooy nopp lu muy jariñ mooy déglu gémmiñ li muy jariñ mooy wax su ma yàlla joxee ci waxukaay benn jox ma ci déggukaay ñaar ndax may jàngal ni kon sama dégloo war a ëpp sama wax waaw li tax lii mu ëppal ko sama déglu moo war a ëpp samay wax yanant bi nag koo mën a doon boo ñëwee di ko wax moom dafa am capacité d'écoute dañ tuubaa ni musrin aji xerawlu la nga tekk di la may nopp li xaakin ñeel ku ñëwoon di ko wax problème di ko nettali ndax kooku rek wa zinnidaa yi waaye tamit ba tey muskin zinnidaa yi la dafa itam xerawlu koo xam daa ñëw di ko woo waaw bokk te ñi nga xam ne nga ñëw di leen woo ñu du mooyu la léeg-léeg nga gis kilifa naw ko lool jug am ci moom yaakaar dem di ko seeti woo ko mu daal lay ruslu waaw da lay jànni ba nga xam ne su dee gor nga dootoo waxateeg moom ci at waaw loolu yaatu la nga am loo yaakaar ci moom dem wuti ko mu dummóoyu la rusloo koo xam ni dootoo sawarati wax waxam yanant bi nekk melut noonu moom dafay xerawlu képp ku mën a ñëw di wax ak moom du xool sa mbubb du xool sa dayoo du xool fi nga toll du xool sa ñàkk alal du xool sa ñàkk xam-xam day xeraw diglu ba nga àgg boo ko mënee saafara mu saafara la ko ci saasi su fekkee jàppadiwu mu la demal ba ëllëg nga delsi noonu la yanant bi daan comporté woo ak ku koy wootam day xeraw diglu la wasin ni daaj waaye mun jin li saalik la woon tamit képp koo xam dangaa jug bëgg a sóobu ci yoonu islaam am nga yoon woo xam ne boo ci jaaree rek mu àggale la waaw am nga yoon woo xam ni boo ci tegee rek àgg bu dee saalik nga dangaa sóobu bëgg a tege ci yoon wu la yóbbu sëñ Bamba ne mun jin li saalik la woon man jan la tam li naasi képp koo xam ni dangaa am diine boo jaaree ci moom mën naa déyanteeg yow ba musal la ba nga mucc ci moom moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaali xawaalik la woon xalak mooy firi lëndëm ay lëndëm mooy zulm léegi nag jaali xawaalik la woon da daan wiññi lëndëm léegi nit am lëndëmu xol am lu leerul ci moom boo seetee Moustapha da koy dindi ba lépp leer ci yow kon jaali xawaalik la woon an sittiqaay ca ña ragal yàlla di wattandi ko tere suñ jaaree ci yanant bi rek gis yoon xun mu faqiir la woon tam moom laa la wax léegi nit day ñàkk lool yorut dara dem seeti Moustapha far am alal lool mu teg la ci yoon nga far géeju am alal lool
kon day fekk ku pauvre woon yorul dara mu def la un vrai riche nga am alal lool waaye tamit yëmu ca jabru kasiir la woon day fekk ko damm mu jàng ko loolu mooy koo xam ni tey problème àdduna wutal na ko ay bor bari na ay bor ba ñépp di ko daw wala boog mu am déception ci àddunaam ba tey ji ñépp ni c'est fini ci xaru la jëm bu seetee Moustapha da koy réparer lépp ba mu bokkaat ci nit ñi wala mu fekk koo xam ne daa waroon a sànk ba ñëpp wan ko ginnaaw mu defaraat ko ba ñëpp di ko xemme waaw ni sëñ Tuubaa daan def nga day fekk koo xam ne ku ñëpp xeeboon ay cosaanam mu fal ko ba ñëpp faale ko mook borom kon jabru kasiir la woon ku mu fekk itam nga daggatoo amatoo benn espoir yeneen bi dalay jàng ba léegi ñëpp di la yaakaar yow ko waaw surtout xaqiir la woon tam day fekk koo xam ne ku xeebu la woon ngool mu xeebu amul dara yeneen bi yëkkati ko jox ko mbooloo jox ko teraanga bi ñëpp di ko uti waaye baaxi wiqaa i la woon da daan gis ko aju ci moom mu lay fàggul mu lay wutal di la taamul ak kaaraange mu lay wutal ak wattandiku ba doo tàbbi ci lu bon waxuwal jaliyu mu ni nag moom yeneen bi ku màgg la woon ku màgg la woon boo nee jàkk personnalité am xool ko rek xam ni ku màgg la ko yàlla defoon waxuwal xafiyu nit la woon tam koo xam ni ku nëbb ay mbir la nit mën ngaa màgg ba pare doo ko wane ooyo fay tax da ngay mel ni ku nëbb say mbir waxuwal naj yi ku daan déyanteeg yàlla la waaw fu mu toll déyanteeg kan li zil baqaa yi ñeel borom des gi yàlla bi fi dul jóge bi fi ñëpp jóge mooy zil baqaa mooy borom des gi bu ñëpp faatoo lëxul xitaabu sëñ Tuubaa ni ñeel na ko sama wàqante ci mel noonu nag ci melo yi mu doon lim lépp mu ni moom laay waxal lëxoo ñeel na ko al xitaabu wàqante ga man sëñ Tuubaa sama problème duma ko diis kenn ku dul Moustapha lëxul jawaabu ñeel na ko tam tontu ga waaw ñeel na ko tontu ga lëxoo sawaabu ñeel na ko njub ga njub ci Moustapha la nekk maaridaa yi àndaaleeg ngërëm la lëxool buróoru ñeel na ko topp yàlla gu rafet lëxoo suróoru ñeel na ko mbégte sunu borom waaw mu ni talqaahu dina dajeeg moom xóorul ay ni jigéenu xóorul ay ni mooy jigéen nañu yàlla dig ci aljana dinañ dajeeg Moustapha ñoom ñëpp baadal qadaa yi ginnaaw bu dee ñëwee lëxoo xitaab bii sëñ Tuubaa ni ñeel na ko sama wàqante moom laay waxal ci xasida gi baada mata bii ginnaaw sama tuub kon sëñ Tuubaa ngi yóbbu ñëpp ci ñu tuubal yàlla képp kuy jàng xasida gi rek war nga nekk kuy tuub foo toll ndax nee na maa ngi waxanteeg Moustapha waaye nag ñeel na ko sama tuub waaw min kulli aabi ci lépp luy ayib ma al mada yi ànd ak la wéyoon lépp ci ay tooñ ak yu warul maa ngi koy tuub yarant boobu nag mu ni ko laka xawaari ñeel na la ay xar baax yow yarant bi xar nga baax ba tàyyi def nga lu kenn mës a def laka xawaari min zil xalaiq xar baax yi nga def nag yow yarant bi yaa ngi ko jële ci yàlla mi moom mbindeef yi waaw kenn mayu la ko yàlla mi sàkk mbindeef yi moom leen ci nga jële sa xar baax yi zil xalaiq mu ni nag sa xar baax yooyu lay sat li saabiq mësuta ñeel kenn ku fi jiitu woon amul ku mës a ñëw ci àdduna def li nga def ca ña la jiitu woon ci mboolem ndawi yàlla walla lijaa yi du caaginu kuy ñëwaat sa ginnaaw yow li nga am te def ko yow yarant bi ña la jiitu woon kenn indiw ko ñuy ñëwaat sa ginnaaw kenn du ko indi min xan siraafu say an yu aafu aman yaqaafu baadal tijaa yi mu ni bokk na ci xar baax yooyu ak soppikuk mbir moo xam ni dañ koy ragal nit di ragal mbir naan dina ma lor di ragal mbir di ko moytu bëggoon ko ci jàmmal dajeeg yow yanantu bi mujj mbir mooma soppiku complètement far nekk lu neex ci moom baadal tijaay ginnaaw bu mu wéeroo ci yow nag day mujj mbir ma far soppeeku mu ne xayral baraayaa yanantu bi yow maa ngi lay woo yaay ngën gi mbindéef zubtal balaayaa yow yaa repoussé balaa yépp nattu yi lisil xataayaa ñeel ci ko amoon ay tooñ ak ay ñaawteef yu bari yaa koy repoussé la rumta najaa yi yow yaa sàkku yow yanantu bi sama mucc man Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mu ne ko kon antal karimu yow yanantu bi maa ngi giñ ne yow rek yaay ko tedd ki anal xadiimu man Serigne Touba maay liggéeykat bi maa féete woo nekk ci naaj bi dina liggéeyal yow nekkal ci kër gi ndax yow yaay ko tedd ki man daal naa nekk sa liggéeykat ni ko yàlla fayewaat maam Cheikh Rafal ni waat Serigne Touba nekkal rek ci kër gi man ne ci naaj bi loolu la waxoon yanantu bi anta yow yanantu bi alkarimu day xaatabanteeg moom yaay aji tedd ji yow ana man Serigne Bamba nag alxadiimu maay mindaan mi maay liggéeykat bi
udiimu dëhëran udiimu dinaa saxal giiru dund fii ka ci yow yenant bi sanaa i samaw tagg dinaa saxal ay tagg yu rafet di la ko tagg sama giiru dund yow rek laay woy dootuma woy keneen yow yaay sama géer yow rek laay woy ni ko rumtum ti daaxa rumtu sàkku naa imti daaxan ngir tagg rek kan yenantu bi maa ngi sàkku aw tagg ci moom yooti falaaxa tagg woo xam ni dafay maye réussite nooflaay yàgg fifti daa tagg woo xam ni dafay fekk gàcce maal anaayi àndaaleeg coona inni man Cheikhul Khadim bi mat xii ci tagg yi ma lay tagg yow yenantu bi aayantu rib xii ci laa jàkkaarloog sama bénéfice sama tonaw ci tagg gi ma doon tagg dem naa ba gis li ma yàlla fay ci tagg bi ba fay ma bonus jàkkaarloo naag bonus boobu waaw mu ni ko xataan ci lu dog na wan nuj xii ak sama mucc itam gis naa ko ci tagg gi ma doon tagg maal binaa yi àndaaleeg ab tabax waaye nag li mu tabax muy yoonu murit wala jumaam ji mu tabax waaye nag àndaale naag ak tabax lakin waaye nag anjalstu damaa lot ndeke kon sëñ Tuubaa li ñuy wax bu ngi tagg yenant bi yëpp nee na ba tey yëg na ni moom dafa lot ci tagg ni lakin waaye nag anjalstu damaa lot amal tamastu ca la nga xam ni doon naa ko sàkk la ma la yéene woon a tagg yi ma la yéene woon a kañ ndeke dama cee lot man sëriñ Tuubaa ndeke lu mu wax dama cee lot moo tax mu ni kon lakin anjalstu amal tamastu wa ma madaxtu kannu ba laay ndax man kat wooyu ma yarantu bi comme na ko noble ya daan wooyee sax dëgg-dëgg waaw man li may wooy li muy bëri wooyu gu ma comme ponkalu noble yi feneen laa jaar waaw feneen laa jaar dañu ko daan wooyee ñoom ñu ne ko lu tax wooye woo ko noonu mu ne xaara mi daa di waaw sama daa ji ma teg di ko tagg yarantu bi dafa ñiis waaw kuy tagg day fekk daa ji ne fi te daa ji dem na ba ñiis jeex na ndax lu ma am ci daa jeexal ko ci moom xaara mi daa di xaara fu aa bii sama xol tam gëlëm na xol bi ma lay tagge ak di la yéene dem naa ba gëlëm ci biir leer yi nga am yow yenante fa wax yaay kat an mat yi haadilil buddalaa yi walif ma mën a jot li ma yéenee tagg kii nga xam ni ku jub moo la jubal dem naa ba léegi li ma la yéenee tagg amatuma daaju ma ko tagge ñiis na xol bi nga xam ni moo mën a teewlu pour tagg la tamit commencé naa gëlëm ci say leer kon nan laay mën a tagge ki nga xam ni taggkat yu mag yi yëpp dañ ko doon tagg te muy kii jubal lépp nu ma koy tagge mu ne fa kay fa ahli ana nan laay làqe sax man sëñ Tuubaa posé question waaw mu posé boppam question ana man sëñ Tuubaa nan laay làqe mat xan aw tagg li mu wax yi ki nga xam ni ku dund moo la dundal lépp ci barkeem lay dund tawal mat fu mu wax yi li doqalaa yi te aw tagg sax nee na dëgg-dëgg dafa nekk loo xam ni nee na dafa joxe excuse tagg dafay joxe excuse ci borom xel yi ku mel ni yanant bi nee tagg ko sax borom xel yi ñoo ci lot ñu am xel dëgg-dëgg dañuy dem ba joxe excuse xam ne mootuñ koo tagg lott nañ ci tagg li ñu ko war a tagg mu ne laakin waaye nag onaa di maa ngi woo kullal ibaadi yépp jaamu yàlla bàyyuma kenn ilaa imaadi ñu jëm ci kan ci kii nga xam ne mooy sama wéeruwaay bilaa jalaa yi ci lu ànd tëg dégg nga bàyyeeti ko banti ànd ak wàññi ko yaa ahla barri mu ni yéen waa jéeri ji yaa ahla baxri yéen waa géej gi kon woon a ñëpp joo li bari mu ni jeng leen jëm ci dégg nga aji baax ji de yanant bi baxri saxaa yi ki nga xam ni mooy géejug tabe waaw saxaa mooy firi générosité joxe rek mu ni maa il uyub bi mooy ki nga xam ni mooy far ay ayib ay sikk mubdil uyub bi mooy ki nga xam ni mooy feeñal ay xayb yu nëbb yu kenn waru woon a xam mu xamal la ko mun xil jiyóo bi mooy kiy setal ay xol fii jiyóob xol bu koy firee mi na taxaay ci walif muy am ay nëx-nëx musdil ayaadi mooy kiy dëgëral ay loxo mooy ki sotti xéwal ba mu dëgër këng murdil aadi mooy kiy alak ay noon mu'til muraadi mooy kiy joxe nammeel yi nga bëgg maaraqaay àndaaleeg mu nooy nipp ci yow mu ni maahi razail mooy kiy far ay ñaawteef mu'til fadail mooy kiy joxe ay ngëneel muhyil manazil mooy kiy dundal suñu dëkkuwaay yépp ba'dal afa yi ginnaaw bu ràppee ni'mal habibu ni'ma amul moroom alhabibu kii nga xam ni mooy soppe bi ni'ma amul moroom alqaribu kii nga xam ni moo gën a jege yàlla ni'ma amul moroom allabibu kii nga xam ni moom rekk am xel maahil xafaa yi moom mooy ki nga xam ni moo fekk ak nëbb mu ni xamal yàlla kii mooy aar njaboot yi
famille yépp kafal xitaala kii mooy dàq ak a fekk way bañ yi maxal majaala kii mooy fekk dégg nga ak jéggikaay bu jafeñ bilaari fayicul ant ak benn laxas ax fa suróora kii mooy nëbbu gis nga ax fa day firi feeñal di firi rëbb ax fa suróora kii mooy nëbbu ña nga xam ne ñoo yées ñu bon ña abdal xuyóora kii mooy feeñal tuyaaba yaak yu yiw ya xaada suróora kii mooy wommat mbégte ya lisi rajaa yi ñeel ku ko yaakaar safa shaqima kii mooy saafara way songoŋ ya feebar nafal alima kii mooy dàq ay mettit xaadal xadima kii moo wommat sëriñ Tuubaa xaadim rasul ila najaay jëme ko ci ak mucc xat fakka kablaa mu ni dëgg-dëgg dajji na jéng ya yanant bi moo nu libéré indépendance yanant bee tax nu am mu ne xat fakka kabla dëgg-dëgg dajji na jéngee ñu jéngoon xat bas sa fat la mu ni ñoddi na daal di tuur tasaare ngëneel fat durru lor walla wane na ginnaaw wa naf u njariñ képp jaa yi dikk na ci daraja yanant bi ñëw mu ni jaali nawaa ib dégg nga kii mooy ki nga xam moo wiññi ay nattu mubdi ajaa ib kii mooy kiy feeñal ay kéemtaan naa fi masa ib kii mooy kiy dàq ay musiba baadi lu ay kii mooy kiy feeñal ay may musdil xuyóori kii mooy kiy sotti ay xéewal ilal xusóori jëme ko ca njënd ya baadi nusóori kii mooy kiy feeñal ay ndimbal baadil ba ay kii mooy kiy feeñal taar ak póokare xaysun afaadaa kii mooy taw xéewalu yàlla boo xam ni day jariñe ku muy jariñ manistafaadaa képp koy sàkku njariñ laysun abada kii mooy gaynde koo xam ne abada dafay alak ay dëddëxaa yi noon ya gën a jommalaate lëxoo ñeel na ko manaqib ay jikko dégg nga jikko yoo xam ni jikko yuñ tànn la lëxoo ñeel na ko ajaib ay kéemtaan lëxoo ñeel na ko xaraib ay xarbaax yu tumuranke bilanti ay kii amul fenn fu ñu yem mu ni kii di yanantu bi daal su may wax ci kéemtaan yooyu zavyun yu kallim bokk na ca kéwél koo xam ni wax na ci wax bu leer ak yanant bi dabbun yu sallim mbëtt moo xam ni mbëtt ma nuyu na yanant bi daal di seere ak nubbowaam waxoon naa ko fii ci beneen waxtaan Kaab nettali na ko yanant bi taxaw na di waaraate am ku ni kee lu muy wax ñu ni ko moom de dina yàllaa ko yónni di ko saboon fekk mu nekk ab rëbb bi rayoon na mbëtt ba gàdd ko mu nee na yàllaa ko yónni ñu ne ko waaw ni xaaral ma dimbali leen ko yàlla yónni dalay jox kéemtaan bu kenn mënul yow rek yaa koy mën su fekkee yàllaa ko yónni xaaral léegi ma dimbali leen ñëw ba ci digg géew bi mu sànni mbëtt bi ci digg géew bi ni ko bul solal nit ñi comme yàllaa la yónni defal lu kenn mënta def boo fexee ba mbëtt mii ma rayoon nga dekkalaat ko mu wax ak yow nangu ne yàllaa la yónni ñëpp nangu Moustapha ni ko sànni ci digg géew bi ma wax ak moom mu jël mbëtt mi sànni ci digg géew bi yanant bi joxoñ mbëtt bi ni ko yaa dabb man ana yow mbëtt mi man la kan mu ne ko labbayka wa sa'dayka ya rasulallah alayhi salaatu wasalaam loolu la sëñ Tuubaa ni dabbun yu sallim kon dem na ba mbëtt nuyu ko tayrun yu azim mu ni ak picc moo xam ni ay picc yoo xam ni dañ ko doon màggal que zidha yi ni ki boroom jommalaate la sarhun tasiiru bokk na ci loolu bànqaasu garab yu dox garab goo xam ne dafa dox ànd ak bànqaas yëpp garab gu mag mooy ndànjaamay sarhun tasiiru gu dox xaysun yafuuru ak ndeena taw boo xam da doon fuur Màkka mës nanoo Madina mës nanoo am maral mu metti taw amul mu ne comme yàllaa la yónni fexeel ba mu taw taw bu jéggi dayo ba ndox bi di fuur mooy xaysun yafuur biirun foofu rek dañ ko mais biirun la biirun tafuuru ak teen boo xam da doon fuur fekk na teen bu dem ba ñiis ngàcc Moustapha tifli ci ndox ma di yokk teen ba di fuur bilaa richa yi ci lu ànd ak baak richa mooy firi baak kenn jëlul baak tugal ko ci ndox mi di xëcc ndox maa fuur ba àgg ci biir nit ñi di naan mu ne gis am yaxinu ak ëkk boo xam ni doon na xay waaw ëkk buy xay ëkk boo xam ni ci mag ci Madinatul Munawwara yanant bi ñu demee ba changé minbar bi fi mu daan teg tànkam ci kaw ëkk bi keroog bi ñu taxawee benn minbar bu bees Moustapha taxaw ci ëkk bi da doon bind di jooy waaw daan ko sa tànk yii nga ma tànnal ba ma tàmb ko nga xëy rek wan ma ginnaaw yow Moustapha yanant bi yónni Aboubacar nañ ma indil ëkk ndax mu ngi jooy bu ma koy dégg loolu la sëñ Bàmba ni kon
gis xul ëkk koo xam ne ya innu xay na lëfoo ñeel ko ya innu mu daal di binni jiibul till koo xam ne ya innu gaar na bi rax yi saa yi ci sàmm ay gàtt loolu tam jar naa leer Moustapha dafa am bis benn rëpp jàpp dégg nga jàpp benn gàtt jàpp benn kéwél laa bëgg a wax di dem ak moom bëgg koo xéwloo léegi bi mu ko jàppee kéwél ga ni ko yow tee nga ma bàyyi ndax yow mu ne kéwél buy wax mu ne waaw am na lu gën a yéeme lool yenent baa ngi woote ngeen weddi yenent baa ngi woote ngeen weddi ko till sax laa wax till bii xis sa pour till la till ga daal ni ko di ko rëbb bi di jàpp till ga pour bëgg ray ko till ga ni ko bu ma lor man maa ngi yow séquñu dara mu ne ko till koy wax mu ne ko am na lu gën a yéeme loolu sax mu ne ko lan la mu ne ko yenent feeñ na di woote te gëmu leen ko yow mu wax ko rëbb bi di ko la wax yenantu la mu ne ko man mii la ko wax ci sama làmmiñ te warumaa wax ba nga dégg ko xam nga ni kon yenantu la te léegi liy firndeel soo ma bàyyee mën naa laa gàddeel sa jur gi maanaam sa gàtt mu ne ko boo ko gàddee dinaa gëm yenantu bi dem tuubi mu ne ko demal tuubi ma xaar la sa gàtt yi du ma ci lor benn mu dem léegi nag li gën a yéeme mooy tilli ni muy téye ay ga ak jur di ko gàtt lekku leen ca la doxe nag xam ne yenantu bi amul morom moo tax mu ni nag kon la gën a yéeme mooy kon zibun ya innu bi ra'yi shaa yi bind na ci lan sàmm ko mu sàmmoon ay gàtt mu ni xat xaasa faxra mu ni dëgg-dëgg yenant bi làq na ak kóokëri min xiina asra ci jamono ba nga xamee ne rañaan na biir gis mi nag waaw fii sëñ Tuubaa dafa jànkat biir gis mi ci yàpp yaramam lépp a dem ne gaa yi dañuy créé naan ay yenant bi est-ce que imagination la gént la xalaat sëñ Tuubaa ni biir gis mi yàpp yaramam lépp a dem jëxërën ci lu fàgg bi laftiraay ci lu ànd ak benn duural mu ni akrim woo naa kawtéef woo naa dégg nga ak teddange bi rabbin ci borom bi nga xam asra rañaane na bi xibbin ci soppe lay lan mu def ko guddi li xur bi jëme ko ci ak jegeñ ci moom maal bara yi ànd koo dindi ko ci lépp lu won mu ne xat baata yasri mu fanaan di dox di rañaan min baax di tuxri ginnaaw boo xamee ne laabal nañ ndax bu mu demee baytul maqdis ba war a yéeg dem ci yàlla dafa joxe ndigal jibril wax ko na jàpp boo fa yenent bi dafa jàpp mu sax doon a yéeg kon min baax di tuxri ginnaaw boo xamee ne laab mu di ma bishri muy aji takkook mbégte fi lan bi yaay ci biir yaram sóora lamiini rañaane nanu ka nga xam ni nee na sóora lamiini rañaanu kuwóor ko maal amiini ànd ak kuwóor ka fawqal amiini ca kaw kuwóor ka lil asfiyaay jëm ca dilay asamaaw mu ni rañaan googu nag mahat dalaalaa mu ni far na ak réeraay lan mooy rañaanu kuwóor ka yanant bi al amin la tudd maal amiini mooy ànd ak kuwóor ka jibril alayhi salaam al amin la yàlla moo ko wóoru di ko yónni ay kursa lan mooy fawqal amiini ca kaw kuwóor ka mooy alburaax fas bi mu waroon di rañaan jëm ci asamaan rañaan googu nag mu ni mahat dalaala far na ak riiraange abdal jalaala feeñal na ak mag abdal jamaala feeñal na ab taar di la xiyaayi ñeel ñu ragal yàlla ñooñee mu ne xat damuuhu yenant yi lay wax de bu yenant bi rañaanee yenant yi ci des yëpp a ko teet ak a yiir ko wane ko ne yaa jiitu moo tax sëñ Bàmba ni xat damuuhu jiital nañu ca dëgg-dëgg is waajahuuhu ba nga xamee ni dégg nga jàkkaar la ñoo ko yenant bi ba gis ko dañ koo jiital waxtaramuuhu wi daal di koy wormaal zawit naqaay ngir ñu di boroomu set wa saada fiihim yenant bi daal leen di sang ñoom ñëpp wa baana anhum mu daal di tàggoo ak ñoom mooy wa baana mu dog anhum walif ñoom mooy mu tàggoo ak ñoom rek wa siina anhum mu daal di ñoŋal walif ñoom bandartiqaa yi ginnaaw bu mu yéegee mu ni neex ma amul moroom al azimu aji màgg ji neex ma maa ngi tëb mu ne xat aaba layla mu daal di delluwaat ci génn guddi gi kon yenant bi ñu rañaanee ba noppi ci même guddi gi la jógee waat ci boroomam dellu Màkka xam génn guddi kon xat aaba dellu na laylan guddi googe ngir mu di guddi xat sabba naylaa
bi mu delloo mu daal di sotti ay may di ko yàlla jox xat faaxa say la may koo xam ni féete na kaw am yol mooy ndox muy sotteeku te du arrêté min zil baqaa i mu jële ko ci borom des bi fiy des bu ñëpp jógee yàlla mu ni xat jaa bi mayri ëndaale na xéewal mayri day firi xont ñi lekk xéewal waaye fii mais xat jaa ëndaale na bi mayri ci xéewal ñu mu ko jox li ëndil xayri ñi bëgg lu baax ñi ko gëm ñi bëgg aw yiw wa baa mu delloo bi dayri lorga ëhlu saqaa yi ñan la ko jox ña war a texee mu ne xaasa làq na alkamala mat ga faaxa féete na kaw arijaala góor yàlla yi jaasa jéggi na almajaala jéggikaay yu jafe ya biir ñaxtimaa yi ngir tànn ko yàlla tànn naa la am na jalaala ak mag naa la am na jamaala ab taar mi man jugee ca buur ba nga xam ne taala kawe na lépp rabbi samaa yi moom mi borom asama akrim mu tudd naa kawtéef bi aalin ci aji màgg ji daraja xaami ayaal yi moom mi nga xam mooy aar sama njaboot raa i rijaal yi moom mi nga xam ni mooy sàmm góor ñi xisni nisaa yi te nekk sanget jigéen ñi ba duñu mooy yàlla waaw mu daal di teg lu mu teg waaw ni'mal azimu mu ni ni'ma kon amul moroom al azimu aji màgg jooj ni'ma amul moroom al karimu aji tedd ji ni'ma amul moroom al muqiimu ki nga xam moo taxawal li ru'asaa yi buur yëpp ndeke ku taxaw yarantu bee tax nga taxaw mu ni kaafil xaruuri mooy aji fekk ji saytaane xaruur mooy firi saytaane iblis xuruur mooy firi ay woru waaw daarul xuróor këru góoraakoon waaw alxaruur mooy firi saytaane waaw jàngoon nga ko ja wa xarrakum billahi alxaruur ca sootul xadiid mu ni kaafil xaruur yi ca nga xam ni mooy fekk saytaane maahil xuruur yi xuróor a ngoog ay woru mooy kii far di effacé ay woru mootil buruur yi mooy kii maye ay mbaax ay topp yàlla bilaa nasaa yi ci lu ànd ak yeexal baani duyóori mooy kii tabax kër yëpp maalu xuyóori àndaale xéewal ya baaxi suruuri mooy kii sàkku ay mbégte lil jula saa yi ñeel way jekkaaleem ya ku toog ak moom mu wutal la mbégte lëxoo ñeel na ko imtidaax yi sama tagg baada najaax yi ginnaaw sama mucc inda sabaax yi ci samay suba wa fil masaay ak sama ngoon suba ak ngoon moom lay tagg kon ne mu ni salaatu sitta julli ci moom ci juróom benn weer bi mag sitta ju ànd ak tagg ko ci juróom benn weer taati yi dikkal na ko batta ci lu dog maati saa yi àndaaleeg di ko roy waaw kon sëñ Tuubaa juróom benn weer yi di koy julli ci yanant bi juróom benn yi mu koy tagg mu ni alayhi sàllaa yàlla dolli xéewal ci moom rabbul borom bi nga xam ne aj jàllaa moo gën a màgg lépp fa faaxa kullaa féete na kaw ñépp fit atqiyaay ci mboolem ñi ragal yàlla alayhi sallim kon sallim alayhi yow yàlla na nga dolli musal ci yanant bi wa faqam te yàlla na nga màggal yàlla na nga réyal al amra mbiram wa azim te yàlla na nga màggal al ajra mbir ma yool ba fil askiyaay ca way ñaw xel ya mu dem nag ci saaba yi way ñaw xel yooyu la bëgg a wax mooy ñan mooy ñi daan jàppale yanant bi comme tagg na yanant bi ba noppi wax naa la bi mu koy tagg ci xasida gi ba agsi fii jaarul ci Muhammad dul turam jaarul ci Ahmad waaw jaarul ci Muhammad day junj rek la ko ussiiru la wax dinaa ko junj rek léegi nag comme noonu la tagg yanant bi te mu ngi bëgg a tagg saaba yi ko gunge ñoom tam du wax Aboubacar déedéet doo ko dégg ci xasida du wax Omar du wax Ousmane ñoom tam da leen di junj waaw mu dem nag ci junj boobu commencé Aboubacar mu ne alal atiqi yàlla nekk ci ka nga xam ni moom la ñu goreel moom la ñu goreel ci sawar waaw baabi tariqi ka nga xam ni mooy buntu yoon wi Aboubacar lay wax aqiir bu sooxi ka nekk boroom dëgër ga ci gëm gi mu gëm yarant bi yàlla nekk ci moom lan kullu ridaa yi bépp ngërëm mu ne alal wasiiri yàlla nekk ca kilifa ga sayfil basiiri ka nekkoon jaasit yanant bi nga xam ni moom la yàlla jox mbég ridal xadiiri ngërëmuk yàlla miy aji dogal mujril xadaa yi yàlla miy dawal ndogal yépp mu ne ala diya yàlla nekk ca borom leer ya Ousmane la ci jublu aqil xayaa yi borom kersa ga xayru ridaa yi ngën gi ngërëm minzil baqaa yi tukkee ci
borom des gi bu fi ñëpp jóge mu ne alal qaribi yàlla nekk ca mbokk ma ko gën a jegeñ ci mbokk kooku àlliwu na ko moom laysil xurubi ka nekkoon gaynde xare ya bu xeex ma saa mooy gaynde ridal mujj bi ngërëmu yàlla miy wuyu ku ko woo maartiqaay àndaaleeg di ko yéegal ala sahaaba yàlla nekk ci saaba yi zawil ijaaba ñoom ñi borom wuyu yawmal kaaba ca bis ba nga xam ne mooy bisu njàqare ba yàlla nekk ñoom di def sanaa yi ngërëmu gi yàlla mi nga xam ni mooy aji màgg ni'ma amul moroom ar rijaal yooyu góor yàlla lahum ñeen leen majjaalu ay jaarwaay yu bari niiloo wa naanoo daanañu am ci yéefari di am ci ñoom ah fa yaxtaloona wa yuxtaloona ñaar yëpp am daanañu rey ci yéefari rey ci ñoom moo tax mu ni niiloo daanañu am ca gaaya waaye wa naanoo daanañu am ca gaaya wa niiloo ñu am ca ñoom noonu la dem waxtal anaay ci jamonoy coono yi ba ñuy xeex ridda samii ngërëmu aji dégg ji di yàlla alal jamii yàlla nekk ci mboolem seen ñoom ñëpp yawmal xushuu'i ca bis ba ñuy ragal yàlla di toroxlu yawma nidaay bisub woote ba arbaabi xayri ñoom ñooy boroom yiiw ya arbaabi dayri ñee di boroom lor ya li baaxi mayri ñeel ki nga xam ne mooy sàkku xontu awexti daay yi wala boog muy sàkku jalgati déglu fii nag bayit bi dafa naqaree fi yarant bi la wax ni baaxi mayri la way faaw nga xaddam ko safaane yarant bi la wax ni li baaxi mayri yarant bi nga xam mooy sàkku ji xontu xéewal ñu ko moom mu ni li arbaa bi xayri da nga xam ni aw yiiw lañu moom di ko wane mooy di sàkkul xéewal mooy li sàkkul fay gi am ngo ña nga xam ni nag dégg nga waaye itam li baax yi dégg nga dayri la waaw dégg nga li ictidaay ñi nga xam ne ñoo jalgati maanaam ña jalgati lor la ñuy am ña nekk ci yiiw mu sàkkul leen xéewal mu ni nag man sëriñ boobaa kon maa ngi wax ni kullun képp kenn ci saaba yoon sojaa u jàmbaar la lëxoo ñeel na ko ittibaaw ak topp lëxoo ñeel na ko ittifaaw ak yëkkatiku waxtarifaay ci jamonoy dàggasante ko neexma amul moroom alkumaatu ñu ñime ñooña gaynde yooyu nga xam ne ñoo ñime alkumaatu mooy firi ñu ñime jàmbaar yooyu neexma amul moroom alxumaatu da nga xam ne ñoo aar diine islaam iddan ay amaatoo iddan amaatoo rayoon nañu iddan noonu yàlla ya bi laxtifaa yi ci lu ànd ak nëbbu mu ni afawtu bihim man sëñ Tuubaa jéggal naa samay noon bihim ci seen daraja wamaa jafawtu te du ma béccëngal dégg nga bihim ci samay noon nafaytu dàq naa zawiftira yi ñi nga xam boroomi duural lañu muy noonu yooyu tubaab yi mu ni tanhu li xayri mu ni jublu na ci feneen fudul man aada u dayri ña nekk nooni lor ya bi usni xayri ci daraje ki nga xam ne nopp bi yiw la yanant bi lay wax yanant bi daa bokk ci turam usnu xayri daa am ñu ko doon jëw ni yanant bi benn nopp la xam nga ñun ñëpp dañuy dégg kilifa diine yi sax diw de boo ca njëkkee wax ko rek moom yow lay dégg loolu la ñuy wax diw benn nopp la yàlla ne bu leen ko tuumaal bu dee usnu kon usnu xayrin lakum la alxuraan tontu ni bu fekkee yanant bi benn nopp la kon nopp bi yiw lay déglu ñeel waaw yàlla moo ko xulool foofu léegi nag ñu boole ko ci 201 tur yi yanant bi am usnu xayr loolu mooy nopp bi yiw buy déglu yiw sëñ Tuubaa nag loolu la wax ni kon man de samay noon yi indi loolu dootuñu ma jublu te maa ngi ko amee bi usnu xayri ci boroom nopp ba nga xam yiw lay déglu maaxij tiraa yi ka nga xam ni moo ma faral man sëriñ Tuubaa dégg nga ak ay tooñ mu ni fa wattu amri joyal naa sama mbir li mubqi umri jox ko ki nga xam moo fi desal sama dund maa ahli badri ma àndaale waa ahlu badar bilam tiraay ci lu ànd ak benn werante kon sëñ Tuubaa dana ànd ak ahlu badar ci lu amul benn werante yàllaa ko fi saxal boole ko ahlu badar te loolu wax na ko ci place yu bari bokkoon naa ci waa ahlu badar maa ngi nettali bari ci démb ci benn conférence Serigne Mouhamed Lamine Diop Dagana ci Irwa u Nadim ku ci dem nee na sëriñ jéeri waa daan sugu taalibe sëriñ Tuubaa sëñ Mor jéeri waa daan sugu dafa ñëw di julli si suba gisanteeg sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana mu ne ko démb de nelawuma dara foruma bët sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana nee na ma laaj ko ne ko sëñ Mor jéeri lan moo la teree for bët mu ne ko man daal dafa am waa ahlu badar waa asxaabul badar ñoo ñëwoon di ziyaar si sëriñ Tuubaa Njaaréem biñ ñëwee di ko ziyaara nag dem bay ñibbi toll ci teen bi am seen wenn fas wu mar bu bëggoon ñu may ko ndox
ñoom laa demoon di leen jàppale di leen wëggale ndox ni fas wa sax dafa xaw a alde ba fas wa sax wéq na tànkam ci pindu teen bi ba boo demee dafa xollee ko looloo ma teree nelaw sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana nee na ma dem xoolali ko sama bopp fekk pindu teen bi bu xollee ko ma gis fa lu mel ne ay tànki fas mbir mi jaaxal ma lool waaye la gën a dëggal waxam ja nee na ba yoor yoor di jot sëriñ Tuubaa woolu ma dem wuyu ko sëriñ bi jox ma xasida gu mu taalif bi tudd adaaxali waaw adaaxali jox ma ko ni ma Mouhamadou Lamine ma ne ko Mbàkke mu ni xasida googu maa ko taalif ginnaaw bi fi ahlu badar ñëwee démb doon ma ziyaara ca laa xam ne kon keelam doon wax loolu la kon ahlu badar da daan jaxasoog sëriñ Tuubaa te benn wàllu yu mësu ko am na boo déggee sëñ bi ci Libreville mu wax ni yasaralil mu naa la daal Libreville man xaadali maa xaaba an kulli wali yàlla yombalal na ma ci bi ma tollee ci Libreville loo xam ne benn wàllu yu mësu ko am loolu mooy ahlu badar di ko seet si moo tax sëñ Tuubaa ni kon ma des fi ak ahlu badar ñu may ziyaare loolu sëñ Tuubaa amoon na ko mu teg lan inni aqulu waaw mu teg inni aqulu man sëñ Tuubaa maay wax wala yamiilu te du jeng mukk man yasulu koo xam ni dafay jéem a songaate dégg nga lii ñeel ma maal jiraa yi àndaaleeg tooñ du ma songuti mukk kuy beew mu ni yaasal jalaali yow yàlla mi boroom mag ji yaa mutaali yow mi nga xam yaa gën a kawe lépp yaa xayrawaali yow mi nga xam ne yaay ngën gi xejj bi may taxawul samay mbir ajib nangul duwaa yi sama woo gi wuyu ma sama ñaan gi salli na nga dolli teddange wa sallim te nga dolli mucc alal mu kallim ci nga xam ne moom ngay waxanteel waasim foofu da nga koy xaddam waasim te na nga aar dóor ya samay kër wa sun te na nga ñoŋal wi a i sama wattu waaw sama ndab rek moo fi di wi a fi may def sama mbir daal nag ma ko wattu nag ma ko sangeel ba kenn du ko xam mu ne ala rasuuli yàlla nekk ci yanant bi ndawul yàlla baabil wusooli kiy buntub àgg ci yàlla li nay li suuli ñeel kiy joxe laaj ahmaru a yi ngën ngaa aaru ak wattu muy salli dolli teddange dawaamaa giiru dund gu sax wasit te na nga dolli salaamaa mucc waskur te na nga gërëm na nga sant xilaamaa samay xalima li ñuy bind lépp lii ñeel wa binaay ak sama tabax bi waaw mu teg yaasal iraada yow mi boroom nammeel yàlla day am nammeel yàlla day am lu mu bëgg moo tax mu nekk boroom nammeel mas naa wax ci benn waxtaan maa ngi gis ñu bari di ma saaga man leen du ma leen tontu ndax seen xam-xam dafa tuuti waaw ma ne yàlla murit la la ñu wax ma ko murit mooy firi ku am iraada kuy namm dara waaw boo jàngee sax ci ñaar fukki yi jomb ci yàlla boo demee ci tawxiid ak yi nga xam ni yàlla mënu koo ñàkk am su ko ñàkkee am nekkatut yàlla da la ci jàngal daa am iraada waaw yàlla day am nu mu namm loo tax ma ni murit la kon yaasal iraada yow yàlla mi boroom na meel di am looy bëgg yaasal ifaada yow yàlla mi boroom ngëneel yi njariñ yi xalit na nga saxal na nga béyal saada ak texe lii ñeel ma biatinaa yi ànd ak nag ma cay def la ca war ma cay sonn mu ni xinni atidaa fegal ma samay noonu zit ni ixtidaa na nga ma dollil nga ma sama njub zit ni ixtidaa dollil ma sama roy ci yenant bi bilaa anaay ci lu ànd ak benn coon sa fiqtifaa yi na nga sellal sama nëbbu dégg nga bilaa jafaay ci lu ànd ak béccingal tayib na nga teeyal ansa yi sama reer tayib na nga teeyal tam xadaa yi sama añ ansa mooy firi reer xadaa mooy firi añ sëñ bi xam lu mu ci jublu nag sama reer na teey sama añ na teey moo xam la mu ci jublu yaasal wujudi yow yàlla mi boroom mbindeef yëpp ku am yaa ko amal walla yow yàlla mi boroom am ci kun na nga nekk lii ñeel ma bi jóodi ci sa tab wajaal te nag ma defal xujóodi samay nelaw xujóot mooy firi nelaw fawqal adaa yi mu féete kaw jooxe ya ñay jooxe farata julli jee ka jaamu yàlla samay nelaw leen ëpp doon mu ni xëpp lii na nga ma may widaadaa ak cofeel xud lii na nga ma wommatal almuraadaa nammeel ga yaa man yow mi nga xam ne afaadaa yaay jariñ bilaa kiraay ci lu àndut ak benn jafe fu tege fu topp mu ne xëpp lii na nga ma may buróoraa ay topp yàlla xin nii
na nga ma fegal alxuróora ay woru abdan ngir ma di jaam suróora bu ñu bégal li kulli raa i ñeel képp kuy aji gis ci sunu borom waskur na nga gërëm na nga sant kalaam yi samay xalima li ñuy bind wax mat na nga gërëm kalaam yi samay wax bilaa malaam yi ci lu ànd teg yeddeel walam tiraa yi du caaginu werante saddit na nga jubal waaw fii itam saddit bu ñu ko bindee siinu muhmal amul ñetti tomb mooy firi lu jub waaw damay ba ñu indi ko saddit bi firi taral dara mettil ko waaw saddit mooy na nga jubal lisaani sama làmmiñ lu mu wax na jub ndawir na nga leeral janaani sama xol janaan tam ak jinaan bokkul jinaan ay firi ajjana janaan xol sa fi na nga sellal amaani sama kóolute wasit bara ita na nga dolli sama denc lépp lu waru zax-zax ta dayraa dàq nga lépp luy lor lii ñeel ma xutta mayraa lii wommat nga yool xont ba maanaam xéewale ñeel ma fal tak fi jawraa kon nag ma fegal dégg nga ak jeng waaw lii ñeel ma li man yuraa yi ci koo xam ni kon dafay jeng da nga ma fegal ak jengam waaw koo xam day ngistal mu ni anqiz ayaa lii na nga xettali sama njaboot mina dalaali walif ñuy nekk ci réer kon képp ko aju ci sëñ Tuubaa soo réeree yow la nekk waaw la ngay dimbalee sa bopp mooy fexee gëstu yi comme nee na moom ñaan na yàlla boroomam mu fegal ko njabootam ñu réer waaw wa bil xalaal yi dégg nga wa xallit te da nga saxal saraa yi dégg nga sama richesse da nga ko saxal bil xalaal yi ci lu dagat mu teg xinnii itaabaa na nga ma fegal dégg nga ak yeddel xutlil kitaabaa na nga ma wommatal téere ba alxuraan waqbal mataabaa na nga nangu suub gi yaa zastira yi yow miy boroom jënd lépp lu ma la doon jaay foofa nag sëñ Tuubaa am lu mu jaayante yàlla borom yu mu bàyyil boppam ni jaay naa ko dutuma ko lekk wala dutuma ko def yàlla nangul ko jënd ko loolu lay wax kon yow mi jënd lépp lu ma jaayante woon ak yow yaa xayra rabbi yow mi ngën gi borom xayri mu rabbi di ngën gi ku ma yar te yabtaqal bii mu ni ko teel nga sama xol banda ci daa yi ginnaaw boo xamee ni sàkku naa ak tablu ci yow salli dolli mucc xéewal wa sallim te dolli mucc alal mu tammim ci yenant bi nga xam moo matal lépp lu gaa yu baax yi ñëwoon ñu yónni leen ko moo ko ñëw ki ko mottali matal ko wa kulliya sim mooy wax sim kulliya te na nga sange na nga aar sama lépp bilanti ay ci lu amut yemoo fu mu arrêté daal ni allahuma yow yàlla bi xaqi wàccillaahi taala al karim ci àqi sa jëmm ji gën a tedd lépp te gën koo kawe te gën a màgg lépp salli na nga dolli teddange wa sallim te nga dolli mucc wa barik te nga dollee barkelal ala sayyidina ci sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin te tudd muhammad wa alihi ak waa këram wa sahbi ak ay àndandoor wa farixu te na nga koo bégal bi hazi il manzuma ci yile tagg ma ko tagg woy yi fii kulli waxtin ci bépp waxtu wa xiin ak bépp jamono abadan ba faaw wa hëpp te na nga may lana li naasimiha ci ki nga xam ne moo ko woy di Sëriñ Tuuba na nga ko may ridaaka sa ngërëm sa ngërëm kat al akbar bi gën a mag fii kulli xarfin ci bépp arab buñ ci jàng min xaa tukkee ci sama woy wi wa xëpp te na nga may li kulli man képp koo xam ne yaqrawuhaa jàng na xasida gii ma ko woy na nga ko may lan saadata daare ni texe àdduna jiinu nekk ak texe àllaaxiraa gënu jëm amin nangul ñaan yaa rabbal alamin yow yàlla mi borom mbindéefi subhaana rabbika rabbil izzati mu ne nag tudd naa sa sell gi yow yàlla borom bi yow mi nga xam ni yaay borom teddange amma si fóona ëppante ngaak ñu lay jéem a niral noomel wa salaamun mucc ala mursalin yàlla nekk ci mboolem koo mos a yónnu walhamdulillahi te cant ak ngërëm ñeel na yàlla mi nga xam ne rabbil alamin mooy borom mbindeef yëpp. jërëjëf sëñ Abdoulaye Diop Bichri bég nañ bu baax a baax ci xasida gi